mu ni sa diggante moom yàgg na nee na te diggante bi mi ngi koy sàmm bu baax a baax nee na loolu doy na sax am diggante téye ko te ne di la gërëm it di la sant nag ci sa taxawaay day na dina sant yàlla. bu ñu paree nag ñu may ko ñëpp ngeen may ko ñu ñaan ñun ñëpp ñu génn. may ko moom sëñ bi may ko wàcc waaw daa bëgg a jógee. bi tànku siyaar tànku dox wëllëre ne loolu yàllaa ko def sa digg ak moom ne te loolu it yàgg na nag ne booba yi fi jaar yëpp xewut woon ne mu am mbégte nag daje fekk sëñ Cheikh Ibrahima mii ne bariwul lu mu ñëw fii te àndut ak moom ne loolu it nag yàllaa ko def ne bi mu ko wooyee léegi ni ko dafa war a ñëw ci yow mu ne ko kon sama ñaan daa nangu ndax damaa fekk nga toog ak sëñ Muntaxa ñeme wu ma laa wax kaay nu dem wallaay wallaay ne sëñ Muntaxa moo ko ni demal ànd ak Amadou ba ma doon la dab ndax daf maa jaarloo ci sarax noppi ci sarax sa doon la dab nga ni ma jógee naa fa kër sëñ Daam maa ngi jëm si mu ne damaa war a jaar sëñ Bas fu mu fa laa jëm kon wàññikul ñu daje wallaay loolu lépp tawféex la ne kon Amadou ne yëf yi leer na. ne jottali na sunu siyaar ak sunu njaar xalifa bi Cheikh Amadou Muntaxa ne mënoon na faa yem waaye bu ñëwee nag ba fii ak li yàlla def ci yow ci biir Touba ne mënu laa bañ a jaale ne mënoon na it nag it na nga yem ci yow ne bu yemoon ci yow it ne ñëpp daañ ci jot ndax seen diggante yàgg na sori na lool xóot na it te lu yàlla def la du leneen lu dul yàlla. ne kon Cheikh Ahmadoul Bachir président ne yàlla na la fi yàlla yàggal ne gëj nañoo waxtaan nag ndax xam na ni gëj nga Ndakaaru ne Cheikh Ahmadoul Bachir waxtaan ak moom njëriñ la ne xel mi dafa rafet ne te dafa laa biir ne boo tax daf ko daa neex toujours fu mu déggee ne yaa ngi Ndakaaru du tàggoo day xëy rek yow yeeg ni maa ngi ci kër gi. nu ñëw yéen ñaan ngeen waxtaan waxtaanu adduna waxtaan woo xam ne sunu njëriñ moo ci ëpp lool mooy sa njëriñ yow ne li nga koy wax lu jëm si ci yow du ni mustaam de waaye bëriwut waaye li ma la wax moom lu jëm si ci man Amadou Ba moom bari na lool. ne kon sëñ bi maa ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal yàlla di sàkku ci yow ñaan yàlla defal ñu jàmm def ko ci réew mi bàyyi fi Cheikh Ahmadoul Muntaxa sa mag gi mu yàgg fi lool te wér ne Cheikh Ahmadoul Muntaxa Amadou Ba ne ko amal askan wi njariñ la ne amal na ko Sénégal amal na ko Afrique amal na ko képp kuy doomu aadama. ne loolu yàllaa ko jagale Cheikh Mamadou Muntaxa ak liggéeyu maamam ne amin yàlla na la fi yàlla bàyyi Mbakke ne bég na lool nag ndax ñi ma wut a ñëw Touba te jaaru fi ne dem ba tey mi ngi woote ndax rendez-vous bi jëlaguma ko woon ndax damaa bari programme bari na lu may dal ma wax ba mu des def mu am lu ci dugg. te ñemewuma koo def sëñ Muntaxa moom ñemewuma la koo def moo tax démb ci guddi même ñi ma àndal démb la leen biral ni tey la ñuy ñëw ne sëñ bi yàlla na la fi yàlla bàyyi
yàlla fay la nga ñaanal ko nag ñaanal réew mi yëpp ndax réew mi nag itteewoon na ñaan jërëjëf Mbacké. sëriñ bi ni salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ne Cheikh Ahmadoul Bachir mi ngi delloom nuyoo bu baax Amadou Ba nekkoon premier ministre ne di xaritam di wëllëreem ne wu yàgg woo xam ne sëñ Cheikh mii doon wax ne xam na ci dara ndax kat loolu ne booba mu waxul nekk yor kaddu ci yoon wi waaye jiitu na loolu mu yor kaddu gi lu yàgg ne sëriñ Cheikh Ibra xam na lépp ne booba sëñ Saliou ngi fi lu yàgg Abdoulaye Diop nekk ministère des finances ne booba doona koo woon sax directeur domaine ne ginnaaw gi la ko door a doon kon yàgg na ne yàlla defit ak cofeel ci diggam ak moom te xam na lu dëggu ci moom la ne lu dëggu ci moom la ne diggam ak Cheikh Amadou Mountakha nag ne Cheikh Ibrahima mii moom mooy seere si ndax moo leen boole moo leen xamale lu mas a dox seen diggante it ci ñoom ñaar ci moom la jaar ne kon loolu bu ko sëñ bi yabalaatee ni ko naan nag moom ne loolu day am lu muy firi ndax wëllëre rek la ci sëñ bi jublu ne nit moom boo amul wëllëre jër ta jàpp nit moom du fàtte démb rawatina ñoom ñi bokk ci njabootu Serigne Touba weddi njëkk ne waru leen ne tubaab yi sax seereel nañ ko Serigne Touba ci archive benn commandant de cercle bu nekkoon njaareem moo bind ni ne daam bis mu woolu Serigne bi ne Serigne Touba tey nag dama laa bëgg a teral ne sëñ bi ñëw dañ ko daa woo muy dem moo tax sëñ Blaat mas naa wax ni woo gañ daa woo sëñ Touba njaareem muy jegee lool mel na luy dagub liggéeyam mu leen di wuy ci moo nu tàggatal buur yi ñu di leen wuy ci Touba te sëñ ñu koo bañ ne loolu sëñ Blaat a ko waxoon ne yoon woowee nag ba sëriñ bi demee tubaab bi da ko ni dama laa bëgg a teral ma bëggoon nga wax ma loo bëgg ma terale la ko sëñ bi ni ko tàngalal ma café ne mu tàngal café gi ba koy bëgg a suukaras bekk sëñ bi ni ko bu ci def suukaras bekk def ci suukaras tëlsi ñu wër ko wër njaareem ba ndula sax nee na ñu ni daa manqué ne mu wax ko sëñ bi xaw cee jaaxle mun ko xoon xelli ko ma jëfandikoo ko noonu ne mu jox sëriñ bi xellil boppam mu naan ca genn wàllu kaas delloo ko tubaab bi daal ni waaye li may yéem ci Cheikh Ahmadou Bamba mooy ci xar kanamam munoo xàmmee ni mi ngi naan lu neex wala lu naqari ne mu xam ni kon café gi lam koy jëfandikoo du aw neexit leneen la ne xise bu gudd la ne bi mu noppee baraade yi mu ko doon xellile ni mu gisee sëriñ bi ne ñi fi daa yebal ñu xam ci sëriñ Touba ñu xam nit lañu ñu xam nit la ñuy doon mu seetlu ni ne gis na ni xam na ni baraade bi dafa rafet ci sëriñ bi ne bi sëriñ bi noppee munu tubaab bi ni ko jox naa la ko cadeau sëñ bi yóbbaale ko ca suba sa sëñ bi yónnee ko juróom-ñetti téeméer ngurdu sëñ bi yónnee ko commandant bi juróom-ñetti téeméeri ngurdu te baraada ba mutu woon ñetti dërëmi ngurdu ne baraada bi ci boppam riis yi ñoo ko liggéeyoon
fa la jóge woon ne taalibe bi ñëw jox ko xaalis bi mu ne commandant bi ni ko nee ko jaayuma ko woon dama ko may ne ndaw li sànni ko xaalis ba ni ko sëriñ bi nee na du jël ci yéen dara ci lul ak njëg ku dem ci archive bi da nga ko fekk tubaab bi sax mi ngi jotale mi ngi battale ca biir wax ji ni bëgg naa ki may remplacer bu amee occasion moom na ko xamal ni ko jaayuma ko woon dama ko may ne bi sëñ bi naanee ci kaas bi nag ba noppi ne gis na ni Ahmadou Bamba ne fii nga yàlla teg Serigne Touba da koo xamal boppam ba wormaal boppam ne sëriñ bi mu naanee ci kaas bi ba noppi daf ni tubaab bi kaas bii bu ci kenn naanaat mu ni moo tax tubaab bi ni def naa sama testament ni kaas bii ba ci samay sët ku ko doon nit bu ci naan ne ñoom xamoon nañ Serigne Touba ne tey nag day bisub naqar ndax ki ñàkk muy sëñ Moustapha Saliou ndax moom ku koy bëgg rek ak njàmbaaram ak fullaam aku fitam ak bëggum Serigne Touba te xam kuy Serigne Touba te bañ ko ñaaj yoon wi loolu rek nga ko xamee kon nag bu yàlla defee nga yëg ko ñëw siyaar si ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne loolu doyoon na sëkk ne boo yemoon ci moom mboolem ko dib taalibe rek mel na ni dem nga ci moom ndax Serigne Mountakha mooy Serigne Touba ku ko gis rek gis nga ñëpp ndax mënoo gis ñëpp Serigne Cheikh itam moom Serigne Saliou ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér lool ndax taxawaayam nee na mu ko doon waxee démb ca ubbite ba di ko junj am na ci loolu boo ko waxee sax day xaw a ëpp nee ku xam li sëñ Cheikh yenu xam li muy daj lu mat fukki junniy ndaw nga yor leen di leen dundal waxul jàkka yi lim ci def waaye li mu yor ci nit di leen dundal di leen yar di leen faj di joxe seen koddaay di fay jàngalekat ba ne loolu état sax am na président bu ko mas a wax ni ko lii nga def kat nguur sax attanu ko xam naa waxin la sax ne nguur attanu lépp loolu waaye kon mu tax wax ji du mën a gudd xam na ni ma nga lay xaar ndax fa nga jëm ci moom ndax xam na seen diggante yéen ñaar xam na sa cofeel ci moom gi nga am ci sëñ Mountakha it kon ñi ngi sant bu baax di gërëm bu baax di jeexale foofu kaddu gi ne tey moom day bisub naqar dara mënu ci ànd ndax bu fekkonte ni sëñ Tuubaa danaa wax ni ñaar buñ dee ànd dañuy ànd te yàlla tax ne ànd boo xam ne bi yàlla rek tax ne alhamdulilah rek a cay topp bépp ànd nag boo xam ni adduna tax ne inna lillahi moo ciy mujj waxoon na it ni ñaar buñ dee ànd nañu ànd ci dëgg ndax bu ñu àndul ci dëgg kenn kaay nax morom ja te bu ca kase des yewoo ànd ba jeex moom mii nag suñ diggante yàgg na lool waaye seq àdduna dana yàq àdduna dana yàqub diggante ndax yi fi jaar yëpp ci élection yi te politicien nag naka jekk moom politicien la ne sëñ Abdoulaye danaa wax ni soxlawuñu mbooloo mi lañ soxla bu ñu ko fekkoon kàddu balloo ji sax romb nañ Touba dem fa kon dugg na ci diggante bu xat ne dugg na ci diggante bu xat boo xam ni xëy na am na lu mu séntu woon xëy na am na lu mu séntu woon ci moom ak yaakaar ju rëy
te may ma dem ba. te moom it mu dem ba. mel ne sëñ Tuubaa dox sama digg. mel ne sëñ Tuubaa dox diggam ak loola. moo dox sama digg àdduna. moo dox sëñ Tuubaa léegi moo dox diggam ak àdduna. kon loolu. bu ma jàppoon ngir loola. boo ko jàppoon ngir loola. kon bana ma tey. ne kon ba nga ko tey. loolu nag bokk na ci li ma la gën a jàpp. loolu nag bokk na ci li mu la gën a jàppee. ndax kon xam naa ne. ndax kon xam na ni. cofeel ak kóllëre. ak wëllëre. moo tax lii nga def ko. ne ba nga seen diggante ba nga ma amoon bu yàgg ba léegi gisul dara lu soppi ko ci yow. mën naa ne élection yeeg léegi. mën nañ élection yeeg léegi. yoon woowu nga fi ñëwee lañ ci. yoon woowu fi ñëwee ngeen fi gisee. waaye la nga jàppoon ci moom. dara wàññi ko ci. moom it li mu jàpp ci yow. dara wàññi ko ci. jërëjëf waaw Mbakke yow doo jàpp di bàyyi. Cheikh Abdou Khadir sa baay daf ni wëlërente ku mat wëlëre xam nga nu mu mel. ñu ni ko déedéet mu ni boo jàppee mu jàpp soo bàyyee moom mu jàpp du bàyyi.